matul bul forcer action songale na ko daan na suuf doole la ilaha illallah moo ko waral ana Bébé Siteu kan mooy Bébé Siteu way ndaw moom danaa solo ba rafet Bébé Siteu xanaa waaw yemale ko fii rek waaw acca Bébé Siteu kaay solo nga ba rafet waaw ana beneen Siteu bi waaw ñoom ñaari Siteu nag daa bëri ay turandoo ci lam yàlla bi maa koy ziar di nuyu adversaire Modou Lo Siteu bu Papa Yade wala Siteu Papa Yade yàlla bu yàlla jéggal aywa lii moom daa am la question mooy pour saxawal nii taxawal kaay Siteu kaay fi nga taxaw Siteu kaay Asou ñoom ñaar kan moo ci gën a néew Siteu laaj leen ko ah non Asou nag ñoom ñaar ñëpp am na ko raw morom bi tuuti Asou jël ses responsabilités am na ku ci gën a néew Siteu de xaw ma nag Idi kan moo ci gën a néew Siteu laa ilaaha illallaah Siteu kaay laa xëy na Siteu dina leen àtteel boppam dégg naa. ak delloo ziar ginnaaw ma sant yàlla jërëjëf di sant sama ñaari waajur di ñaanal sama papa fi mu tëdd yàlla na ko yàlla defal ko àjjana di santaan sama yaay bu baax a baax di santaan sama yaay bu baax a baax di santaan sama yaay bu baax di ñaanal sama yaay yàlla na ko yàlla bàyyi ba mu fekk sama njëriñ di sant gars yi ma àndal yëpp nag ku jëmee ni sama grand frère Liu Dior Soyo Waly Abdou Sakor waa di ay ñoom Pape Diouf borom États-Unis di nuyu ñi fi teew ñëpp caméraman yi di nuyu Bamba mi laa ñu tëgg làmb ji di sant sponsor bi kii di ko ñaanal yàlla na sponsor yi gën a yokk quoi waaw. yow bi mooy sa ñaata combat. bi mooy sama 3e combat. ñaata victoire. 2 victoire. ba léegi nga ne. Samba Ba. yaa ngi lay dem yaa ngi jéggi rek ku mën a bëri. Bougane xam naa Fane nga man la Bébé Siteu. jërëjëf saltige jégu kii nii maanaam moo xamal ñu boole saltige jégu. jégu bu doon na. borom doon ah yow de sama mbokk. dama ne leen. sa nijaay la. kii li ma koy wax bëriwul. détails yi nag mën naa bëri. nee na leen man su ma la rombee dox di dem bu la nee wax dara mais boo li ma dugg fii ba dongali. waaw bari gis na. top 5 lan dem. kii man moom. lambu tabaski la deret day bari. mu koy neex mu koy naqari barke maam Cheikh Ibrahima Fall du ma wàcc la mais fu ma ko jàpp fur ci li muy nooy dama koy daan maa ko dàq bëri fuuf ku dàq bëri fukk doole foofu fit yàlla na ko yàlla may ndam. waaye jël papa jégu bi jégu borom samura daan maa ngi lay nuyu di grand saltige kaay Siteu yow mii daa mel ni Siteu mii daf laa bëgg a def Siteu foo def boppam Siteu vrai. dinaa leen sant yàlla jëli si yonent bi. waaw di sant ñaar waajur di sant yaay bu baax di sant sama yaay bu baax di sant sama papa waaw Seydina Mohamed ñu toll ñoom Demba ñoom Baaraam ñoom Fallou suba ay ñoom Baba ñoom Ahmed waa Daaru Salaam ñëpp maa leen di sant di leen gërëm waaw di sant tamit sama waa équipe daara ji te ku ne xam ne daara boo fa nekkee da ngay jàng peut waaw. combat man te pour combat arène mu ngi nii mais moom da nga naan ko moom ba xam arène la def ba xam arène la moom laaj ko ba xam loolu. ndax sa ñaari combat arène la ñaari combat yi fii laa ko bëri daal fii daa bëri daal xam nga moom lan laay koy. damaa góob booy doog a ñëw barke maam Seera Fall li ma la wax dafa leer kii maanaam moom fu ma koy jàpp fu mu nooy de waaw di sant Europe di sant waa mbokk yi maladikat yi dafa am suñu benn bu génnaat na fan yi quoi mu dëkk Ngoy Aliou Sylla muy Daouda Ndiaye yàlla na ko yàlla yoon dëkkala baaje rek kii sequma moom wax
kii de nee na combat bi fii la ko bëri. mbapat la arène ku ne xam ne balaa ngaa jàpp kuy day taxante dama ne nga xool ma man la Siteu Papa Yada piccum tax baa ngi nii mën na soobu mën na lappi laa fi tooy du ko teree maasi booy nee naa la yow yaa may téye booy ci li nekk sama xol bi su ma la jàppee parce que alxuraan say mbokk yërëm la waaw di Frank de. waaw di micro yi rek. Babacar Mbakam kii benn journée la barke alxuraan musuma wax si lamb ki damay wax kii su ma ko dóorul laa la wax xoolal ba tafi jeex bu mu ko daan. doo ko daan. xaw ma dóor ko ba tafi jeex tafi jeex ma doo ko jàpp daan. c'est compris tafi. wàcca léegi nag doxante rendez-vous rek non non bëgg mu gàtt mu gaaw. waaw boo leen jëlee maa ngi woo sama mbokku Bawol yëpp di woo ko jëmete sama mbokku grand frère Mourou Fade bu jëndal maa ngi biir Bama Milano daa bëgg kaay ko quoi di woo kaay production bu jëndal biir Mourou Diouf borom États-Unis sama gars yi nekk kaw rek maa ngi leen sant. buñ ko ci affaire def ko ndànk buñ ko waaw dem leen toog sama damay woone waaw di woo waa Géejawaay gi yëpp di woo waa Pikine fii sama tool moom la waaw di woo ñëpp la ci alxuraan di leen wax ne na xoolal dara la deux maa ko fa am waaw fële dëgg non benn xool kaay c'est kaay. li lay def ah nee nga jël. kenn ma dee ah ak tamit. yow c'est man maay seen DC bandi demal man dama dul bandi loolu son problème. waaw man nag dama bokk ci bandi moo tax xam naa doo nekk sama DC man moom du ma bandi.